bismillah bu fekkee yaa ngi dog di daj suñu vidéo nga abonné ci chaîne bi incha allah maa ngi tudd Cheikh Yankhoub Kambi ci chaîne bi dañ ciy dugal lépp lu jëm si wàllum diine incha allah ñu bëgg a taxaw bu baax ci côté tajwid alquran naka la ñuy amee alquran bu set ak naka la ñuy def ba mokkal lu mel ni ay ayatul kursi ak yoo xamante ne dina am solo lool ci sa côté diine incha allah. bu fekkee abonné goo nga abonné ci chaîne bi tey vidéo tey bi xam naa dañuy ñëw ci fatiha muy loo xamante ni mënta ñàkk si julli muy alhamdulillahi rabbil alamin donc dañuy ñëw ci côté tajwid bi d'abord dañuy ñëw ci côté bi nga xamante ne si la ñi di faral di yàq yenn baat yi ci fatiha bi tajwid laay wax nag nga xamante ni bu doon tajwid la dañ koy jàppee yàq bu garaaw. donc nag fatiha boobu war nga góorgóorlu ba nga xamante ne di nga ko mën a tajwid bu set tajwid bu leer incha allah dinañ ñëw ci yàq yoo xamante ne ñu bëri dañ koy faral di yàq te duñ ko sax yëg parfois sax nga jàng tajwid mais di nga ko faral di ko yàq mu nekk lu sew yoo xamante ne mën nañ ko bàyyi xel bañ a bàyyi xel waaye nag bul tardé ci fin bi parce que ci fin bi après dinaa tari fatiha bu set bu leer incha allah nga xamante ne boo koy déglu di jéem a def correction bi après dina ñëw ba nga xamante ne dina leer naññ si sa làmmiñ nga tari fatiha bu leer naññ insha allah d'abord lu mel ni alhamdu am na ñoo xam ne dañuy jàng alhamdu donc alhamdu boobu alhamdu la ñuy jàng alors que alhamdu la ñu war a jàng parce que booy jàng lecture arabe da ngay jàng da di du doo jàng nda ndi ndu donc waaye tàmm bi ngay tàmm alhamdu ba tax da ngay jàng alhamdu bàyyi waroon a jàng alhamdu donc loolu yàq la boo xam ne dañ koy faral di yàq beneen bi mooy d'abord ci xaa bi ci boppam am na ñu dañu jàng alhamdu dafa am différence entre xa ak xa boo xoolee am na dinañ si ñëw sax si xaraf yi dafa am jiim xa xa ñun ñoo nduróo ni ñu leen di bindee mais bu dee jiim la point bi day nekk si digg bi waaye bu dee xa du am benn point bu dee xa moom mooy am point donc bu fekkee alhamdu foofu xa moo fa nekk bi nga xam ne amul benn point nga xam ne day oyof fii lay génnee ci buli bi ci digg buli bi lay génnee moom la ñuy wax xa aywa moom ak a ñoo bokk fu ñuy génnee donc gars yi dañuy faral di yàqu loolu tamit alhamdu donc alhamdu la ñuy jàng lillahi rabbil alamin am na jàng alamin am na jàng xaalamin waaye li wër mooy a moom ak xa ñoo bokk fu ñuy génnee fii la ñuy génnee ci digg buli bi donc duñ jàng alhamdulillahi rabbil alamin wala xaalamin waaye alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy jàng beneen bi mooy arrahmanir rahim am nañ jàng arrahmanir rahim déedéet lu ñuy jàng mooy arrahmanir rahim lu tax dafa am shidda maanaam boo ñëwee ci kii bi arrahmanir rahim boo ñëwee ci ro bi balaa ngaa jàng ro bi dafa am shidda bu fa nekk signe boobu noonu nga xam moom la ñuy wax shidda am na ñu koy wax shadda boobu noonu moo waral waroo ñëw def directement arrahmanir rahim bu boobaa da nga bàyyi shidda bi te signe bi da nga ko signe boobu da nga ko war a jàng muy shidda boobu noonu donc da ngay jàng arrahmanir rahim beneen bu si topp mooy maliki yawmiddin foofu noonu am nañu jàng maliki yawmiddin am nañu jàng maliki yawmiddin boo si jàng baax na parce que bu dee maliki yawmiddin riwaaya xoolun da koy jàng riwaaya warsh da koy jàng riwaaya xafs mooy jàng maliki yawmiddin wala riwaaya shu'ba ak yu mel noonu yow nag da nga war a xam ban riwaaya ngay jàng nga jàngee ko bu fekkee riwaaya xafs ngay jàng kon maliki yawmiddin nga war a jàng waaye bu fekkee riwaaya warsh ngay jàng wala xoolun wa yu mel noonu maliki yawmiddin ngay jàng donc nekkul loo xamante ne dina am problème ci côté firi beeg yooyu juste yow miy jàng bu fekkee riwaaya xafs ngay jàng maliki yawmiddin da ngay xëcc maa bi maliki yawmiddin ngay jàng waaye bu fekkee riwaaya warsh la nag da ngay jàng maliki yawmiddin beneen bi mooy li gars yi di faral di yàq mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boobu ba léegi dañuy bàyyi shidda maanaam boo waxee i bi am na shidda bu nekk balaa nga wax yaa am na shidda ba fa nekk donc da nga war a jàng shidda boobu ba pare balaa ngaa wax iyyaka dem donc da nga naan iyyaka ndax i ay yaa la yaa donc iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba léegi ci aaya boobu noonu am nañu jàng nahbudu
li wér mooy ayn nag te ayn moom laa waxoon moom ak xa ñoo bokk fu ñuy génnee ci fii la ñuy génnee dañoo xaw a jafe nag waaye iyyaka na'budu la ñuy jàng duñ jàng nahbudu iyyaka na'budu fii lay génnee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aywa beneen bi stop mooy ihdina sirata almustaqim boobu am na riwaaya yoo xam dañ jàng sirata baax na benn dafa am riwaaya bu koy jàng ihdina sirata bu nga xam du bokk ak si am na riwaaya bu koy jàng waaye ihdina sirata almustaqim lu mel ni Hafs lu mel ni Warsh lu mel ni Shu'ba lu mel ni Qaalun ñoom ihdina sirata almustaqim la ñuy jàng donc foofu tamit qa lañ fa am qa ñu maas ko kasra mu doon qi ihdina sirata almustaqim qiim aywa sirata alladina an'amta alayhim am na ñoo xam ne an'amta foofu dañ koy mel ni ko gaawal alhamta wala dañ koy jàng boo xam dafay lënd dafa war a leer an'amta alayhim comme noonu ghayril maghdubi foofu tamit lu mel ne baatu moom tamit dafa bokk yi nga xamante ne fii lay génnee waaye moom mooy gën a suufee moom la moom ak ñoo bokk li ñu leen di bindee waaye moom dañ see yokk benn point muy ghayril am na ñoom xayril bu nekk ngay dégg mais li wér mooy ghayril maghdubi alayhim moo lay toppaat ci mar bi aussi mar bi dañ ko mas foofu sukkoon maghdubi alayhim wala dallin xëcc boobu ngay xëcc ci wala dallin boobu noonu boobu déjà obligatoire si tajwid boobu obligatoire la xëcc boo xam ne da nga ko war a xëcc au moins sa juróom baaraam boo ko doon banque wala juróom benn nañ jël juróom baaraam exemple ghayril maghdubi alayhim wala dallin donc loolu da nga ko war a bàyyi xel am ni jàng dallin boobu njumte la waaye lu wér mooy ghayril maghdubi alayhim wala dallin boo koy wax sa ñaari kii dafa war a génn wala benn bi génn ghayril maghdubi alayhim wala dallin donc loolu moo nekkoon yi nga xamante ne seetlu nañ ko ay yàq yoo xamante ne dañ koy faral di ko dégg si ñi jàng Fatiha nekkul loo xamante ne dañ ko wax ngir ne ñun peut-être dañoo am Fatiha boo xamante ne c'est extraordinaire wala dara non juste dañuy jàng tajwid di si bàyyi xel ñu gis ne Fatiha mënul ñàkk si julli ku nekk war na mën a góorgóorlu si li nga xamante ne mooy tajwid Fatiha mu mën ko donc balaa ñuy jeexal dañuy jël benn Fatiha insha allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ñoo leen baaxee woon Fatiha boobu noonu amaana boo koy déglu di nga gis fexe nañ ba respecté lépp lu nga xamante ne mooy wàllum alhamdu yooyu yëpp incha allah nga bàyyi ko xel donc nga abonné ci chaîne bi xaar yeneen vidéo yu gën a am solo incha allah yoo xamante ne dinañ si ñëw